garab yu bon yi lii lan la Le Soleil yéene kaa ne en tout cas jàppati nañ ay garab yu bon yoo xam ne day lii kay mësuñu koo jàpp nag laa la wax waaw parce que xaalis ba day buñ ko xaymaa toll na ci $1 milliard ak genn walla allahu akbar ca kër Ayib la ca Kaolack Tribune yéene kaa ne dama ne la duwaanu kër Ayib ba ca boppam kon day waaw jàpp bi nga xam ne daal dina koy jàpp ay tonne la ay faux médicament dama ne la xaalis ba boo ko xaymaa la ñu jàpp day lu tolloo $1 milliard ak juróomi téeméeri millions yu tëges lëf la $1,564,740 allahu akbar yéeni kaay yi dee média gi ne dama ne la gis nga médicament yooyee waaw garab yi day ña ngi ko dencoon na ci ay keesu jën yoo xam ne nañ koo congelé ca suuf laas yéeni kaay nee na séminaire gouvernement ba day président Macky Sall daal dinay sàkku nag ca gouvernement ba ca boppam kon ñu daal di baral recrutement bi lée wutal nit ñi liggéey waaw Le Soleil yéeni kaay nee na xëyu gone yooyee wutal nit ñi liggéey di wàllum recrutement ba waaw dama ne la semaine bii lay door yaa jum wala maa jum ma ne looloo am box boobu di ne wutal xale yi liggéey day recrutement ba kay semaine bii lay commencé nag laa la wax yow ca jamono joojee nga xam ne ñoom Zahra Iyane Thiam waaw di lijjanti xëyu gone yi Dakar Times nee na waaye ICS day waaw daal dinañuy xot lu tolloo juróom-ñeent ci ay société yoo xam ne day boo sàgganee junni ak juróomi téeméer ci ay doomu aadama yu fay liggéey danañu ñàkk seenu liggéey la ilaha illallah maa la ko wax Alassane Diallo mii directeur u ICS day moo indi ay coppite te nañuy jox nag autorisation yo wàllum exploitation carrière Silex googe ca commune bu Daaru Xudoos te waxtaanee wuñ ko benn yoon ak ñi nga xam ne kon ñoo fay liggéey di exploitant yi yéen kaa gi ne gis nga kuréel gi nga xam ne kon moo njaboote gaañooñee waaw ña ngay woo président Macky Sall de ngir mu daal di sobee lu tolloo junni ak juróomi téeméer ci ay ndaw yoo xam ne boo sàgganee danañu ñàkk seenu liggéey la ilaha illallah Omar Faye leeral askan wi day ci évidence yéen kaay waaw nee na scandale la musiba mbaa bokumba boo xam ne day ña nga xam ne ñoom ñoo fay exploité ñoom la ñuy sàkku ca ñoom ton bu ne ñuy fay ñaari téeméer di ko fay indien yi te loolee ñooñu amuñ ci droit njiite leeral askan wi day Omar Faye waaw nee na gis nga lii lépp lu njiig directeur général u ICS te Alassane Diallo mooy njàk laa la wax te moom Alassane Diallo moomee ba mu retraité kenn xamul kañ la looloy dëgg de Serigne Modou Gueye UP ci 24 heures waaw nee na Macky Sall ci boppam kon moo war a takk fitam wile daal di dàq paa yi nga xam ne ñoo nekk ci république bi retraité nañ bu yàgg te jamono joo xam ne nag maanaam réew maa ngay mitee fu ne mel ni màggat bu feebar foo laal day miti nag laa la wax Lansana Gagny Sakho day ci réew mi quotidien nekkoon directeur u ONAS waaw nee na Serigne Mbaye Thiam ci boppam kon moo tax mu jóge ca ONAS kooge te jamono jooje la Guy Marius Sagna ci libération yéeni kaay waaw ne gis nga coowal suuf si nga xam ne moo dox ci diggante Ndengeleer ak waa Sedima Guy Marius Sagna day nee na waa Ndengeleer googe ak Babacar Ngom day defuñu dara ñoom ñaar ñëpp nguur gee leen tooñ waaw source aane en tout cas waa Jilaax day wax nañu de wax ju doy waar parce que Aliou Faye day porte-parole askanu Jilaax googe waaw nee nañ ab yi ñu génn ni lé Bassirou Diomaye Faye lu tolloo fanweeri junni la ci kaw taabal ji la ngir ñu organiser conférence de presse waaw te Seydi Gassama samedi ji ñu génn ca Ndengeleer fukki junni la ci taabal ji wax nit ñi ne leen continuer leen di xas Babacar Ngom Sedima allahu akbar chef de village su Ndengeleer googe mais amul woon benn bañ waaye gis nga léegi defaral nañ ko protestander te ñi ko defaral du kenn kulul yàqkat yi rek Guy Marius Sagna day waaw nee na Babacar Ngom Sedima mi ne deful dara loo xam ne kon lu illégal la maanaam loo xam ne jaarul yoon moo ko waa Sedima ay victime lañ dañ leen a tooñ Amadou Diagne président UFP ci 24 heures waaw nee na gis nga dagg-daggaat yi nga xam ne kon ñu ngi koy dagg-daggaat gox yi day wàllum découpage wala administratif waaw mais nekkul pour politiciens yi lée mais pour askan wi la looloy dëgg de Amadou Diagne ñamu ca ndaxte nee na te gis nga dagg-dagg gox goxaan yooyee la ko taxoon a jug day mooy ñi nga xam ni dañuy jiite mën a jege ñañ jiite exclusive yéene kaa ne daggaatu gox goxaan yooyee day mais ñu baree bari ci askan wi dañaa d'accord waaw parce que boo jaaree ca kër Njaay loo kële dem ba jam ñaajo romb jaxaay ñàkkurab nduxura askan wa ca boppam kon ña ngay rafetlu mbir mu ni mel nag laa la wax parce que nee nañ dañoo tooñoon sàngal kam kële yéene kaa gi ne waaye am na ñenn ñoo xam ne day wane nañ seenuk mer na parce que daal nañ kon ay pono ca Mbambilor jaxaay Direct News de Macky Sall day waaw daal dinay tracé waat na carte collectivité territoriale yi lée en tout cas ville de Dakar moom suul nañu ko ñetti ville yu bees ñoo judd ci Dakar Njaay jël Jóob way Samba ca yàlla te Macky Sall li ko yóobee lii du dara lu dul ragal a ñàkk capital bi laa la wax kese parce que keroog ba Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade ñàkkee capital yii am na lu mu def ci seenuk daanu dama ne Dakar Njaay jël Jóob amatul léegi ñetti ville am bu njëkk ba mooy ville de Yoff commune Yoff ca la ne Parcelles Assainies Grand Yoff Ngor Ouakam ak Almadies la ilaha illallah la deuxième ville mooy ville de Grand Dakar commune Grand Dakar ca la ne Biscuiterie Sicap Liberté ca Peul Derklé HLM ak Hann troisième ville ba day mooy ville de Colobane commune Colobane Fass
Gueule Tapée Dik Médina Plateau Sicap Mermoz ak Point E way Samba yéene kaay Pape Jogoy fee bi ne yeneen ni ville yu mag yu nekk ci biir réew mi tamit day Macky Sall dana ko naka Dakar tonde teewul waa këram yi nekk ci Ndakaaru Njaay jël joom ña ngay rayante Le Quotidien yéene kaay ne Mbaye Ndiaye day daa door Amadou Ba fayu ma ne la xuloo baa nga Parcelles Assainies Mbaye Ndiaye nee na Amadou Ba defal attention parce que gis nga naa fekki ñi ngi ci jegeñaale yi ñi ngi ci mbokk yi ñi ngi ci àndandoo yi defal attention ci ñi nga xam ni kon ñoo lay dugal ci ay combat te wax naa lu ko ci ruq danaa la ko waxaat file Amadou Ba waaw ne Mbaye Ndiaye Mbaye doucement rek président daf maa wóolu def loo ma politique ay mer ak yooyee nag mënta ñàkk ci wàllum politique de te Mbaye Ndiaye xam naa ni ku bëgg président nga waaye di nga ma may nag ma wuuteeg yow ci cofeel googee nga am ci président problème yaa ngay démarrer de Amadou Ba ne ko Mbaye tu vas me permettre de te concurrencer auprès de Macky ñëf box foofu ne waa kër Macky Sall yi ne ca Tambacounda gële ña ànd ak Mamadou Kassé ak ñi ànd ak Sidiki Kaba waaw dañ doon xeex bu mité nag laa la wax yàlla libération yi ne kaa ne ca diwaanu Kaffrine day waaw waa Benno Bokk Yaakaar ak ñañ àndal day dal nañ ca kaw Abdoulaye Wilane laaste Amadou Diarra maire Pikine Nord transhumé na dem na APR mar de Italie maa la ko wax xam nga Abdoulaye Timbo mi ngi ko doon tàllal loxo yooyee waaw ndekete Amadou Diarra day démb dee pale ci boppam pale ca Macky Sall fa la ndogoo de def délégation bu baax ànd ak Abdoulaye Timbo nag source aané grève bi nga xam ne waa SAMES day ginnaaw lakk nga amoon ca hôpital Magatte Lô ba Linguère ñi ngi koy amal ni lée ànd gësëm ba nekk ca Louga gële ñoom day nee nañ bokkuñ ca grève ba tey te bokkuñ ca ëllëg laa la wax parce que lii nga xam ne kon moom la ñuy dund rek dafa doy sëkk ak barke tey rafetlu nañu tamit taxawaayu ministère de la santé gi ak bagage yi bees yi nga xam ne indi nañ ko ca hôpital ba critique yéene kaa ne doyen des juges day gaa ñaa nga ca de kan mooy remplacer kii di Samba Sall ca la gaa yi ne yéene kaa gi ne njaayu terrain yi day ca aéroport Yoff gële dañu dénk ko compagnie générale immobilière du Sahel dama leen njaayu terrain yooyee baara yógoo lay saf par parlo mar de Italie cey baara yógoo waaye coowal terrain yi de ak lu mu am baara yógoo du gën a baara yógoo pétrole bi de déedéet moo tax suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal